xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD brigade de recherche bu Dakar daan nañ daaneel le 31 mars 2026 ab réseau bu yëngu ci wàllum trafic de chanvre indien di opérer ci diggante Thiaroye ak Kounoune ak Guédiawaye ñett nit daan lañ ci interpellé ginnaaw opération de surveillance boo xam doon nañ ko amal jaarale ko ci ay drone yoo xam daal moo tax kon ñu daal di saisir lu toll ci ñaari téeméeri kilo ak juróom fukk ak ñeent ci li nga xam ni moo di drogue ci loolu yi nag ñu daal di koy nangoo ci ab oto boo xam ne oto bu ñu suspecté la woon la perquisition yi ñu defal nag daal daane tax ko ñu daal di découvrir ay somme d'argent ak ay bijoux ak ay documents administratifs ci ay kër yu wuute lool yoo xam nag daal daan nay lii ak reçu boobee suspect nag daal daan nañ leen di placé en garde à vue ngir association des malfaiteurs trafic de stupéfiants ak blanchiment des capitaux. mbirum Pape Cheikh Diallo daan nay am beneen rebondissement médiatique bu majeur lool ginnaaw intervention wu sëram bii di woy turu Henriette moom sëru animateur bi nag daal ci ab direct bu mu doon amal ci compte TikTok bu Mouhamad moom mii daan nay jël kàddu ci loolu yi daal di wax nag ak fermeté ci li nga xam ne nag daal moom mii moo captivé attention wu internet yu bëree bëri nag daal daan nay xam ne ni ay dëgg yoo xam ne jàpp nit dañ koo nëbb Henriette nag daal daan nay wax kon ci am mbir mu doy waar loolu ci ay rumeur yoo xam ne nag daal dafa concerné état de santé bu frère am bii di Pape Cheikh Diallo muy xam ne nag daal moom mi kon amul benn feebar boo xam ne dal na ko ne spéculation yi nga xam nag daal dafa am di inondé toile bi muy nag daal deful benn test lu jëm ci wàllum VIH sida di jàpp ne nag daal Pape Cheikh Diallo ak nit la koo xam ni ku baax la waaye tamit sori na lool image yi nga xam nag daal ay image de fragilité la que certains récits médiatiques tentant de dépeindre depuis son placement sous mandat de dépôt ba ci loolu yi nag daal muy xam ne nag daal di joxañ baaraam tuuma ab déconnexion totale bu am ci diggante réalité carcérale bi ak li nga xam ni moo di récits yi nga xam nag daal dañ koy wax ci presse bi di affirmer kenn nag daal fereeram ci boppam nag daal daanaka kenn xamu ko ci ñi nga ëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi nee na nag daal loolu yi kon wute na lool ak témoignage yi nga xam ni dañ koy wax ci wàllum cohabitation difficile bi nga xam ni dafay am souvent reporté pour Henriette ba day situation boobee nag daal di ab situation yoo xam ne kon jàpp na ni lenn ci presse bi li ñuy def mooy manipuler opinion publique bi waaye nag daal ci loolu yi intervention nag daal mu koy jeexalee ni moom bëgg na leeral yëpp di ab promesse boo xam ne kon daan na koy defal nit ñi.